asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Faso Destin nuyu nañ leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala mu boole na ko gàmm 2022 pàcc ñeent sàllaaw nun noo jàngul yarawunu waaye mag ña mësuñu réeroo Sëriñ Tuubaa nee na màggal juddug yonant bi sallallahu alayhi wa sallam def ca lépp lu dëppoo ak sunna moytu ca lépp lu xaraam def ñuy wommat ba aljana taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ni màggal nga guddi juddu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam defe ko definu sell te yàlla rekk tax da nga yokk ci ay xéewal ba yëg ko bihi isdiyaadul minnati li muxlisil muassabi maam alhaaji Malik Si nee na màggal bi su juddu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam lu màgg la lu ñu mën a fàggoo ay xéewal yu kawe njortu la ala azzamu laylal wiladati azbatan maam alhaaji Malik Si nee na lu xaraam ndeke jëkk day xaraam waaye rawatina ci bisu juddu njol makka kon ngelawaay na ngeen ni wormaal bis bi bañ cee def lu xaraam islam yakun naxwal xaraamu uduulu mu ñëw ci pàccu ñaareel bi xëtuwu ñaareel wi gàmmu 2022 pàcc juróom Sëriñ Tuubaa nee na maqaama yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ump na kudul yàlla mi ko sàkk maqamatul xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun fal taqar an surati najmi Sëriñ Tuubaa nee na soo ci bëggee xam tuuti jàngal suratu wa najmi isa hawa sunu boroom seede na ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam du waxe bakkanam lu mu wax rek yàlla moo ko wax loo wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila waxyin yuha sunu boroom yéegal na ko foo xam ni mbindeef musu fa àgg du malaaka du nit du jinne inda sidratil muntaqa ci gàttal daal ku ci bëgg lu gën a yéeme ci njool màkka demal yéru mufassiruna yi li ñu ci wax ci saar woowu ndax am na yoo xam ni du waxu pénc Sëriñ Tuubaa nee na sunu boroom mbir yi noppi na ci bind ku mel ni rasulullahi dootul am mukk muhammadul muxtaaru laa xalqa mislahu alayhi salaama man lahu amru kal xukmi mboolem yonent yi am nañu daraja yu kawe li kulli min jumlatil axyaari martaba waaye nag yonent bi tànneef la ci biir tànneef yi lakkinama ahmadul muxtaaru xëtu ñetteel wi Sëriñ Tuubaa mi ci téere yi wuute ak mi ci pénc mi pàcc ñett Sëriñ Tuubaa nee na yéen ñëpp lay waxal kon bàyyiwul kenn ñetti bire ngi nii yoo xam ne ku ci jàpp mucc ci saytaane uzunukum torro min rajimi salasatun fal tafhamu manzumi Sëriñ Tuubaa nee na ba ca jiitu mooy taqoo ak julli juróom te di ko defee ca mbooloo ma maanaa jàkka ja awuluha masjid Sëriñ Tuubaa nee na yéen samay bokk ñaareel ba mooy ngeen taqoo ak tudd yàlla yóbbaale na julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam suma saani dawaamu zikrillahi ya ixwaani Sëriñ Tuubaa nee na ñetteel ba mooy saxoo jàng alquran te ànd akuk laab ak settantal maanaaya jàng mu teey salisuha tilawatal qur'ani bi tuhri maa tadabburil maani yow taalibe bi li Sëriñ Tuubaa bind mu wuute ak ñi koy nettalil loo ci jàpp ab laaj la